xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees nag dañu daal di dem foofee ca conseil constitutionnel bu ñu daal di sukkandiku ci mandataire bu Pastef bii di Ayib Daffé daal dina yëkkati ay kaddu ca jamono ba nga xam ne nag ñi ngi janoo ko taskatu xibaar yi mu di point de presse bi nga xam ne nag waa Pastef ñoo ko doon amal gis nañ ca ki nga xam ne nag moom moo di El Malick Ndiaye daal di fay teew moom nag Ayib Daffé ba mu yëkkatee ay kàddu dem la mu xam ne nag du leen lu conseil constitutionnel daal di nañu may woo léegi la ñu ma xamal nag du leen lu dul ki nga xam ne nag moom moo di Karim Wade waaye itam ak Macky Sall ñoom nag daal di nañuy dugalaat ab recours pour contre tête de liste bu Pastef mu di ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko waaye itam di njiital Pastef te ci itam nekk premier ministre bu Sénégal moom nag Ayib Daffé loolu la daal di xamle ca jamono bi nga xam ne nag mi ngi jënoo ko taskatu xibaar yi mu mel na nag ñaari recours duggaat na foofee nga xam ne nag moom moo di ca conseil constitutionnel te la ko waral nag du leen lu dul xeex ba nga xam ne nag ñu ngi koy amal contre ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ngir mu bañ a doon tête de liste bu Pastef ci élection législative yu 2024 yi nga xam ne nag daal nañu koy dëtmal ñu jàpp ko ci 17 novembre bii ñu jëm.